xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. internetu Jàmmarloo TV mbokk internetu sunu xalaat TV ñu ngi am mbégte kontaante saa su ne nuñ koy faral di defee di leen toppal lamb ak actualité champion yi nga xamante ni ñu ngi ci gox-goxaat yi ku ne yëg na bis bu mag bi nga xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy waaj njabootu lamb yëpp ñu ngi koy bàyyi xel muy le 24 mai le 24 mai kat moo woote Ablaye Diakhaté ak labelu Jender production muy combat yi neex combat yoo xamante ni ñu ngi ci woo amateur yëpp nee naa la tribune supporter 2000 francs la waaye loos bi 5000 francs la grand combat bi di dox ci diggante Cheikh Super Jamono Géejawaay vite fait mi ngay bàyyi ko fële sa jaxaay waaye combat spécial bi Dame Suguer moom moo koy bëree ki nga xamante ni moom mooy Junior waaye nag beneen combat spécial bi Papuy ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Kane waaye xale bii ñu ñëw jël si moom mooy Bébé Koña bool bi borom Medina mu nekk bool combat bi nag bëri na ay bool yoo xamante ni ñi ngi si biir ndax Ablaye Diakhaté saa yu defee combinaison amateur yi ne ko gongo waaye tey maa ngi fii ci Medina ñëw jël si Koña bool bu mag bi moom nag daf cee war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Dangote jëli woon nañ Dangote li mu wax yëpp dégg ngeen ko Dangote sànni na ay message sànni na ay grain de sel ki nga xamante ni mooy Bébé Koña waaye ñëw naa fekk ko mu toog ak mafia bi waa Medina ak bool yi dama koy bàyyi mu nuyoog mbokk àdduna su ko defee ñu wéyalanteeg moom lépp lu jëm ci wàllu làmb ci waxtaan bi champion maa lay nuyu di la ziar. Réy jërëjëfatër yi. Réy jërëjëfatër yi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Saayiran. wa baatinan. doxalal. Auzubillah bismillah na wal yàlla. ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant waa Medina ñëpp di sant waa Touba Toul di sant Colobane di sant suñu waa écrit gaa yëpp maa ngi leen di béggee di leen sant bu baax a baax a baax. fii ma la fekk fan la. fii mooy Medina rue 21 angle 20 mooy loolu lépp am na fi fii la lépp di jax-jaxe yaa ma gën a xam kulo naa yeeg booyu ndaw yeeg mooy loolu cameraman yeeg yëpp fii lañ nekk kenn du la wax yow mooy loolu waaw noonu la demee. en tout cas dafa mel ni boo yi ma gis pare nañ wàccaay bi fan la toll parce que Dangote moom jëli woon nañ ko yaakaar naa seetaan nga ko nee na pare na le 24 mai préparation bi fan la toll pour ñu war a dem arène nationale incha allah. non instant bi moom pare nañu fépp waaw parce que combat bi moom yàgg nañ koo waaj waaw pare nañu fépp bépp côté pare nañu fa waaw booyee nag yabu ma leen quoi li ñuy doon ay xele yabu ma leen lu ñu ma wax loolu laay def lu ñu ma wax loolu laay def wër na Serigne Saliou Mbacké bu ñu ma nee lamb ji bu mu am 2 minutes du am 2 minutes te itam lamb ji du am 2 minutes 2 minutes du ko am wër na yàlla sa waay day xaar de. mais 2 minutes ndawul. 2 minutes du ko 1 minute sax du ko am. 1 minute du ko am wër na Serigne Saliou Mbacké ma yiwi booy ñu ñib si Medina mooy loolu booy yabu ma leen. te nag xoolal day jaawale pas yëg duulu béy te pas yi du duulu béy barke Serigne Saliou Mbacké fii lépp am na fi barke Serigne Saliou Mbacké déggoo ma de bu taxawee ma dóor ko mu daanu su bëree ma duma ko jege ko jàll. mais fan nga teg loolu. waaye pare rek barke waaye yow Dangote lan barke suuf laa ko jaxasal xoolal def ko birig suuf laa lay booleel xoolal def la birig yëkkati immeuble mu jóg ci kaw barke Serigne Saliou Mbacké man dama pare de. dama pare de barke Serigne Saliou Mbacké dama pare billahi wallahi dama pare si bépp côté Dangote barke Alxuraan Karim say mbokk nag nax nañu la de war na Serigne Saliou Mbacké say mbokk tayli nañu la bii bu xeere bi la xeeru ngor bi dëgër këj barke Serigne Saliou Mbacké noonu la demee. mais tey sa combat ak moom est-ce que xam nga gis nga Dangote bëri na ki nga xamante ni mooy Papa Bari combat bu metti combat bu neex Dangote di champion di bàyyi ko Tëngéej di bàyyi ko Morolan sa digganteeg moom bi mu taxawee amateur yëpp dañ na Bébé Koña ak Dangote combat soog la est-ce que xam nga combat bi fan la mën a yóbbu boo ko gañee. waaw combat moom xam naa fi mu mën a yóbbu bu baax a baax waaw xam naa ko bu baax a baax man wër na Serigne Saliou Mbacké xoolal lamb boole wuñu lam ni mu demee la nii rek
daa bokk si yoon bi comme ça nii rek xam nga lam boole wuñu mais barki Serigne Saliou Mbacké laa lay waxal nii du ma moom ñi si kaw la te balaa nga koy xam le 24 jot barki Serigne Saliou Mbacké su le 24 jotee dinaa la corriger dinaa la koñe dinaa la duma dinaa la daan le 24 dinaa la corriger dinaa la duma dinaa la daan mais moom nee na da ngay sóob pare woo sax pour xeex ak moom dafa bëgg ngeen taxaw samp jaaga sa diggante ak moom bu soobee la dañuy suul tànk yi da ngeen yaram bi barki Serigne Saliou Mbacké xeex far la force bëgg xeex bañ xeex far la force da ngay xeex far la force barke Serigne Saliou Mbacké bu sampee jaaga nañ ko dóor ba mu poussé Dango daa parewut pour xeex ak man sax wër na Serigne Saliou Mbacké parewut xeex ak man xam nga jaalu suuf la am Dango de xam nga jaalu suuf nga am jaalu suuf daa jaal da ngaa looñ wër na la bu kaw laa lay defal nag sama loxo bi laay dugal sa gémmiñ ci defal la jaalu kaw barke Serigne Saliou Mbacké ku bëgg a mbayaar na ñëw mbayaar ñoom ñëpp duñu ay bandi billaay tawuñu dara billaay ay tapel lañ duñu ku xeex suñu xeexee dañuy xeex suñu bëree dañuy bëre ñun tawuñu dara fantana lañ dëkk heure bi moo jotoo déggoo ma de reliquat bi soxlawu ma si dara reliquat bi su ma ko dóorul mu daanu jël leen reliquat bi su ma ko dóorul mu daanu jël leen reliquat bi dama koo teg waaw su ma ko dóorul mu daanu jël leen reliquat bi soxlawu ma ko en tout cas mbokk yi gis ngeen fraîcheur bi nga xamante ne mi ngi koy dégager moom Bébé Kogna di bool Médina ak li ko wër yëpp moom la ñuy topp ak ñi nga xamante ni ñooy bool yi nga xamante ni ñi ngi ci àll bi département yi ak région yi yaakaar naa xale bi yaakaaru làmb la na ko làmb bàyyi xel champion la day xeex day bëre dafay mobiliser soo xoolee lu tax ñu choisir ko dugal ko ci journée bi mobilisation ci la bokk waaye Dangote tamit champion la moo tax combat Bébé Kogna Souleymane ak Dangote combat bu neex la mais tey su la woowoon ci bëre Bébé Kogna ngeen war a wuree yéen ñaar est-ce que bu la joxee ci bëre di nga ko wecc bu dee ñaxtu bëre rek maa ko ëppale fuuf ñi may contactal du contact ak ñoom barke Serigne Saliou Mbacké télé 24 ngeen di gis sama mën a bëre 24 lu ma indi parrainage yi ñoom Karbala lay contactal de waa yow man may contact ak ay ñoom Ibou Afia ñu may won yoon Cheikh Bouya Caatu Medina gaay ay cité bu andi ñoom ñëpp ñu may won yoon gaay sa waay su ma taxawee ak yow yab gaay yi waay gaay 21 karabi la fii 21 karabi la day daw rek amuñu arrêt ñun duñu am arrêt waa café ga 21 kara waa café gi billaay wallaay taalaay su bëree gi daan ko barki Serigne Bamba Mbacké ñu lay kooku barki Sidina muñ ko jàppee dañ koy lekk kooku kañ a marché la buñ ko jàppee dañ koy yaasa bulet te nag xoolal jëkkëru bandi yi la jël nag jëkkëru bandi yi la jël barke Serigne Saliou Mbacké su ko la buddi wul yow barke arxuraari kare yow bu dawoo dara barke Serigne Saliou Mbacké say mbokk soxlu nañ la jëkkëru bandi yi nga jël war na Serigne Saliou Mbacké dinaa la linjaa xoolal nangu li nga yor lépp door la si biir linjaa la si biir nangu li nga yor lépp mais nag keroog dafa am benn message boo wax keroog da nga ni yow ki nga xamante ne mooy Dangote taxu laa jóg ñoom Ada Fass ñoom Poutine ñoom Bébé Liss ñoom Liss bu ndaw ñooñu nga teg sa bët fan nga teg loolu. ñoom Ada Fass ñoom laa teg sama bët instant bii nii du Dangote mi benn jooy la dama koy feer jël xool Liss sama kaw taxu maa jóg war na Serigne Saliou Mbacké. Ada Fass bu yëmbal. sama avance dañ koo daloo nii mais. waaw voilà ay ñoom Bébé Talfa ay Ada Fass ñu yëmbal ñoom ñoo yëpp sax ni mu demal xam nga lamba tëradi rek lamba tëradi mais war na Serigne Saliou Mbacké ñoo ñëpp. naa lax leen de dëggal booy bi naan sigil soo diggee si booy yëmbal yi Ada Fass ay Talfa ay ñoom sigil baaxuñu si yow. waaw yambal tous su ma jógee si ñoom nañu ma jël ay ñoom Ada Fass su ma jógee si ñoom nañu ma jël ay yambal tous. maintenant sigil nañu jël wala Poutine ñoom ñaar ñooy jëp doo su ñëwee dañ koy linjaa billahi waa toog leen léegi ñu waxtaanee ko rek ndax yaakaar naa ni Souleymane xale bi boo déggee li muy waxee nga xam ni champion la ndaanan la waaye Mor Kankang bàyyil xel xale bi nga ñëw gunge ko le 24 Tapha Tine bàyyil xel xale bi nga ñëw gunge ko le 24 Ndiaye Tine yow it si nga bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Guy gi ak ñoom Ibou Afia ndax xale bi champion la yaakaaru làmb la boo xoolee xale yi fi toog ak ñu nekk derrière écran bi nga xam ni kii ñi ngi wàcc li nga xamante ni moom lay 24 mai ci arène nationale mais lan lañ mën a xaar ci côté mobilisation parce que Dangote nee na dafay feesal arène nationale. du feesal dara ay wax la rek waxi mbër la rek grand combat sax bu yéexee xoolal ay supporters am du ñu am fu ñu toog grand combat bi laa la wax bu yéexee ay supporters am du ñu am fu ñu toog ma tëj stade bi rap waaye mobilisation nga naa fii lan mafia Kara be xoolal Medina Colobane Gueule Tapée Fass ñëppay ñëw ñëppay teew fat dañuy tëj stade bi mooy loolu fat dañuy tëj stade bi war na Serigne Sall maa ko dégg nag mu naan ay Mor Kankang ay ñoom seen yooyu day ñame Kankang la soxla
day ñami noonu. fii la soxla. waaw na fexe ba gën ci man na fexe ba gën ci jëkkëru bande yi mooy loolu na fexe ba gën ci wër na Serigne Saliou Mbacké fii. léegi kon mbokk yi dañ leen di jox rendez-vous ba le 24 mai ci arène nationale diggante Cheikh Super Diamono ak Vite Fait waaye diggante Bébé Koña ak Dangote combat amateur la kon dañ lay bàyyi nga woo say mbokk say supporter say am di jàmm bawol bool yi parce que lamb jooju bëri na ay bawol nag ngeen def mobilisation bu doy waar ñëw fi nga xamante ne mooy arène nationale. commencé sa gàll. waaw maa ngi woo waa Medina yëpp ci combat bi waaw 21 angal café gi xam nga Kara Jakara gaa yëpp maa leen ciy woo di woo Colobane Fass Gueule Tapée ñoom ñëpp maa leen di woo Bamba Fall maa ngi koy woo mu jàpp ci combat bi bu baax a baax monsieur le maire Bamba Fall. jàppaleel xale bi monsieur le maire. mu jàpp xale bi ci ñi nga war a jàppale la bokk. Abakara maa lay woo nga jàpp ci combat bi bu baax a baax jëndal ma billet yi booy dem mooy loolu Cheikh Ba maa lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci bu baax a baax jënd billet yi gaa yi dem waaw monsieur le maire Ahmed Dieye suñu monsieur le maire Ahmed Dieye tuwaatul maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp ci billet yi booy dem man su booyee demee rek li si des garaawul quoi wuli waaw wuli yooyu tam mooy loolu maa la si woo bu baax a baax waaw nga jàppale ma ci wàllum billet yi man jàppale leen ma rek ci wàllum billet yi. non wuli woo ko bu baax parce que xam nga la moo tax wuli nit ku baax la ñoo dëkkandoo Kër Massar te bawol bool yi lépp lu ñuy def da ciy dugal loxo wuli xale bi sa rakk la sa doom la jàppale ko dafa am bis le 24 mai arène nationale te yaakaar na la ci nag woo ko bu baax wuli. waaw wuli maa la ci woo bu baax a baax nga ñëw teg ma loxo bu baax a baax xoolal nga jàpp ci wàllum billet yi xam nga wàllum kaar yi booy dem man na booy dem rek li si des war na Serigne Saliou Mbacké garaawut quoi na booy dem rek defu Ama bu Saamel maa ngi koy sant bu baax a baax mu ngi béy waaram ci lamb ji vraiment gis naa ni ma taxawoo avocat de Bawol moom itam maa ngi koy sant bu baax avocat de Bawol waaw borom vidéo yi maa ngi koy sant bu baax a baax vraiment gis naa ni ma taxawoo Modou sama mag maa ngi koy sant bu baax a baax waaw Modou war nañ ci def taxaw seetlu parce que nekk na nokk nit koo xamante ni nit ku baax la saa su ne mi ngi taxaw di xool naka la Koña di def li nga xamante ni ba am combat mooy Modou Sarr tailleur bu mag bi nekk ca Colobane nga xamante ni tabar fa kàlla lum ñawul baaxul taalibe Serigne Bamba taalibe Cheikh Ibra Issa Dieye Fatim Penda ak lek Sukaabe Ngoone Dieye Modou Sarr kon maa ngi lay nuyu waale bu baax man Jagay Sarr tailleur bu mag bi yow nee naa la loo ñawut baaxul xale bi nag woo na la ci combat bi waaw maa ngi ko ci woo bu baax a baax ak waa marché ba ku si mel ni Ablaye Sarr maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci Babacar maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si Babs waaw baaxu gars yi yëpp maa ngi leen di woo Souleymane yéen ñëpp maa ngi leen di woo ngeen ñëw jàpp ci combat bu baax a baax gunge ma ñu andi waaw ay njoogu xam nga gars yëpp mafia 21 bi cat ba cat maa ngi leen di woo gars yëpp Ibu waaw Tafatine Sénégal de Bawol maa ngi lay woo si combat bu baax a baax nga ñëw teg ma loxo maa ngi la si woo bu baax Koña comme noonu maa ngi la si woo bu baax a baax waaw sama turandoo Koña maa ngi ko ci woo bu baax a baax waaw waa Sambaay fa ma dëkk Newraan xam nga Njoon Seeseen Ndiireen juróom-ñaari Njeefun Paal yi ñëpp maa leen di woo ñu ñëw xoolal jàppale ma ci combat bi mooy loolu amul ragal na seen xel daal barke Serigne Saliou Mbacké dama leen di teel a libéré war na Alxuraani Karim ma dama pare fekk barke Alxuraani Karim dañ koy jëli nag waaw comme noonu rek dañuy dem jëli liñ moom amul arrêt day daw rek barke Seydina Mohamed kii mooy borom tàpp tuxu bi jàpp rek def action tàpp tuxu bi seg jàpp si gi mu jeex seg jàpp si gi mu jeex seg jàpp si gi mu jeex waaye bañ a yomb loolu ma yomb en tout cas jërëjëf karaay ñëpp ñu leen woo ra jërëjëf teeti gouverneur général dal Khadimia ra jërëjëf teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ra jërëjëf teeti gouverneur général dal Khadimia Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Zairan wa batinan badara Fatima Mawla Khat kara ñëpp ñu leen woo en tout cas ndeysaan am na solo non Souleymane sama yaram dafa daw parce que boo xoolee xale yi composition bi nga xamante ni ñu koy def ak fraîcheur bi ni dégagé ak fasaaxa bi nga xamante ni nekk na ci ñoom moo lay wane ne ay xale lañ waaye ñooy doon magi ëllëg tey boo xoolee ñi ngi ci wet ki nga xamante ni mooy Bébé Koña le grand champion gars yi kon dañ leen di jox rendez-vous le 24 mai arène nationale diggante Cheikh Super Diamono Vite Fait Junior
ak Dame Suger waaye Papuy ak Papakat numéro 2 waaye ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ama dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Njool Jamono waaye tamit di leen fàttali Caatu Géejawaay dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Soq bu Mbambilor waaye ki nga xamante ni mooy Saamaan Bawol la dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy bii bu laay loolu tamit di combat boo xamante ni combat bu neex la waaye ki nga xamante ni moom mooy Bébé Koña dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Dangote waaye di leen fàttali Soldier bu Tëngéej dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Bébé Ama bu Yëmbal waaye tamit ki nga xamante ni moom mooy Kaw Gourdin numéro 2 dina ci bëre ki nga xamante ni mooy Lassander numéro 2 waaye premier combat bi nga xamante ni combat bu neex la tamit mooy njaxas gi dina ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Ardo Junior kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 24 mai arène nationale ñu ngi leen di jox rendez-vous yéen ñëpp ticket yi nag yomb na gars yi 2000 francs la pour supporter ñëw leen def mobilisation jàppale Diender production waaye loos bi 5000 francs la bawol yi nag bëri ngeen ci ay mbër ñu ngi leen di woo yéen ñëpp ak fukk pàq lambaay ak juróom-ñett yi ngeen teew ci arène nationale dooleel seen doomu bawol yi kon gars yi lu juba jeexul jibu sa dañ leen di jox rendez-vous toppal leen lamb actualité Jàmmaarloo TV sunu xalaat TV nga ne ma woote waat mooy loolu. li nga woote doy. non li ma woote doyul damay woo sama waa koñ. damay woo gaa yëpp mooy loolu. waaw parce que waaw maa ngi woo Cheikh Tidiane maa ngi koy woo. di woo Manta Seck Abdou gaa yi nii yëpp maa leen di woo. Ude yi ñoom ñëpp maa leen di woo ak Ale Gueye gaa yëpp maa leen di woo ñoom Diaw Këcëb gaa yëpp maa leen di woo naan kaani waa café gi lu fa bu koña maa ngi koy sant bu baax lu fa bu koña sama rak la maa ngi koy sant bu baax lu ma bëgg suba ba ngoon mu ngi ak dofu koña ñoom Amadou Bale ay kiri gaa yëpp maa leen di woo waaw Salfay maa ngi lay Salfay bu Daaru Fay maa ngi lay sant bu baax keroog dama woo jox ma xaalis bu bëre Salfay bu Daaru Fay Père Sewru Fall Picca suñu waa écrit gaa yëpp maa leen di woo ñoom ñëpp ñu ngi may jàppale ci combat bi Ibou Afia maa lay woo ci combat bi Cheikh Bouya maa lay woo ci combat bi gaa yëpp Sita bu anti maa la ci woo Tonnerre Ada Fass gaa yëpp maa leen ci woo waaw ñu ñëw gunge ma waaw Ada Ndakaaru waaw mbay guy gi borom Ndakaaru kenn moomu ko maa lay woo ci lamb ji Ndakaaru kenn moomu ko ku xewle rek yaa ko moom noonu la demee jën kay rek gaa yëpp maa lay woo waaw Gris Bordeaux maa lay woo ci combat bi mooy loolu waaw ñun duñu daw laqu de dañuy woo suñu mbër yëpp waaw Koria Serigne Ndiaye maa lay woo ñu war a woo ñëpp dañ leen di woo ci combat bi Medina am na lépp waaw noonu la demee nag aca jërëjëf gars yi rendez-vous le 24 mai arène nationale kon gars yi c'est le bërëm Kara kontaan na jërëjëfate Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni Sayran merci beaucoup di xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw